له جار هناك يزور أخاتبه وهو الوسيلة سرمدا وفي القلب مني من رداه سرور وعددته في البحر إسي انتهى إلى الله والمختار وهو منير نبي الهدى تابت لي النسوى هنا وأنت بمدحك الصلاة جدير هذا غير روض الهداية بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وخير خديمه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بكي جلدي بك طالبي بكي سيطان seen chaîne bi di Sénégal 44 ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di jiital ci nuyoo yi ak ziyaara yi Cheikh Mahamadul Muntaqa xafidahu llahu taala wa raa di ko ñaanal suñu borom mu defal ko tawfiq ba yéen yi nga xamante ni am na ko ci liggéeyal ku baax ki Cheikhul Xadim mu def ko na mu ko soobee te ñu ànd ko ak moom di ñaanal mboolem jullit yi itam waaye rawatina mboolem murid yi di ndokkale ñépp ci weeru tedd wi nga xamante ni moom lañ nekk muy weeru tedd wi di weeru safar di ñaareelu weer ci atu jullit yi ginnaaw muharram doon weer wu bari ngëneel lool boo gëstoo taarix waaye dina gën a fës nag bis bi nga xamante ni mooy bis bu tedd bi nga xam ne moom la ku baax ki Cheikhul Xadim génnoon demoon ca tukki géej ga ñu koy tuddee wala ca tumuraanke gu metti gooyee te moo amee woon fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar nga xam ne waxtu boo tuddee safar rek wala bu weeru teroo rek daanaka xel yépp rek dañuy orienté wu jëm ci bis boobu yi mooy bisu fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar ñu ciy ndokkeel jullit yépp kon di ci ndokkeel murid yi yépp ndax bisu jullit yépp la bisu murid yi la waaye bisu mbindeef yi la bisu humanité la ndax ñaar moo koy waral Cheikh Sidiya Baba mu baax ma ba muy tagg sëñ bu mag bi bokk na ci baytu si woowu nga xamante ni wax na ko jëmee ko ci sëriñ bi mooy ne ku baax ki Cheikhul Xadim de moom xewal la rek gu yàlla xewale mboolem mbindeef yi waxul murid yi waxul jullit yi waaye mbindeef yi yëpp kon humanité la innama cheikhu ni'matun an'ama allahu biha ayatun min al ayati innama cheikhu ni'matun awlaha hadihi al xalaiqa kullaha mawlaha ñaareel bi mooy bi mu demee ci tukkib géej gi moom sëriñ bi ba ñibbisi bi mu ñëwee xam ngeen ne umma islaam moo am ndam ñëpp di ko ndokkeel kenn ku nekk ak na nga koy ndokkelee waaye kenn ci ñi nga xamante ni kilifa lañ fii ci réewu Sénégal bokk ci tarix xadriya muy Cheikh Saadu Abi moom ba muy ndokkeel dafa wax ne diine lay ndokkeel ci ñëw sëriñ bi hani andi da diine al garib alladi qada yatiwu sururun minkum wa iftixaara wax ne maa ngi ndokkeel diine lislaam yi nga xam ne xëy na tey am mbégte ak kontante gu kawe lool ci ñibbisi sëriñ bi kon rek loolu rek doy na sëkk ci ñu xam ne bisu fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar kon bisum ndam la waaye ndam loolu ndamu jullit yépp la ndamu Afrique yépp la ndamu humanité yépp la gis-gis boobu ak jàppin woowu ñépp moom lañ koy war a am loolu nag niñ ko waxee ci côté spiritualité bi ni mu mel ci ñaar yi ma tudd noonu rek boo jëloon ci yeneen fànn yépp mooy yeneen domaine yépp aspect yépp rek da ngay gis ne bisu màggal Tuuba bisu tawfeex la boo jëlee ci wàllu économie tey ñi nga xamante ni ñooy gëstu wàllu googu lañ la ciy jox ay takk-takk yu bari lool ba ci chiffre d'affaires bi nga xamante ni moom la ñuy natt ci màggal gi boo jëlee ci wàllu social noonu la
domaine yëpp rek boo jël rek da nga ciy gis ay tawfiqaat yu baree bari yuy wane ni bis bi kon day mel ni xéewal gi ci nekk sunu boroom ba muy sotti xéewal yooyu di ko jox sëriñ bi moom da koo jox rek ca na mu toll moom boroomam, ndax xëy na ki doon liggéey pëstéefam ak dogoom ak itam yitte ju kawe jooju. alhamdulillahi rabbil alamin nu sant yàlla nag kon bu baax ci bis boobu nu toll ci waajtaay yi nag jëm bis bi nga xamante ni mooy bisu fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar niñ ko waxee nii. bis boobu la sëriñ bi génnoon ca Mbàkke Baari Jolof mu nekkoon bisu gaaw fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar tombeel ak le 10 août 1895 mu génn Mbàkke Baari Jolof jaar fa mu jaar escale yi mu def diggante bi am nay mbind yum ci kii ak yooyu yëpp xëy na dinañ ci ñëw ci yeneen i jotaay. moom moo ko wax ne itam sababu tukki bi leeral na ko ni nga ko xamee sababu tukki bi dafa am sababu saahir am sababu baatin, am na sababu zaahir am sababu baatin. sababu zaahir bi nañ ko xamee rek am na ay rapport yoo xam ne doon dem ci colon yi jamono yooyu mooy colonialiste yi jamono boobu ci di xamle ne sëriñ bi daal moom yitteem mooy lii ak lii ci tënk bala ca xew-xew ca. bu dee sax sababu baatin bi nag moom sëriñ bi ci boppam moo ko waxal boppam wax ne sababu ghaybatiya an allaha arada an anaala minhu ljaaha wa an akuna shafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. li sabab sama tukki sababu ghaybatiya sababu sama absence ci réew mi fii mooy yàlla moo namoon ñett yi la ñett sunu borom moo ma namoon jox daraja joo xam daraja ju kawe la te daraja jooju lu mu teel a am la mooy li mu wax ci xasiida ak ay yasa ne yàlla jox na ma loo xam ne ma gaba an kulli wali la nga xamante ni wali yooyu dañ ko daan bëgg te mënuñ ko am yàlla jox na ma ko. ñaareel bi mooy ngir ma doon koo xam ne damay ràmm sama niti sëriñ bi nag buñ ko waxee mooy ñi nga xamante ni rek mooy umma islam bi. waaye ñetteel bi mooy sun boobu def ma nag takkal ma garaatu maanaam xadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax gis ngeen ci xasida ay yasa ba tey mu ne allamani rahmanu fi safina bi annani xadimu dil madina. sunu borom ci biir gaal gi la ma sunu borom xamalee ne kat man maay liggéeykatu borom madinatul munawwara mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu mel ni kon bis boobu nag bisu tawfeex la waaye bisu cant la. bis boobu lenn rek lay diir mooy cant googu nag sëriñ bi moo nu ci woo jullit yëpp murid yëpp mbindeef yëpp ndax dafa wax ne képp koo xam ne sama mbég sa mbég la bu bis bi ñëwatee na nga ma ci santale sama boroom. sax na itam ne moom sëriñ bi moo ko njëkk defal boppam ci at yi takk-takk yi lu sori xëy na 1921 22 yooyu du ko sori. ab diir daal moom sëriñ bi def na ko ni ko suñu mawlaay bu sa nettalee ci ba muy nettali màggal gu njëkk googee. baatu màggal itam ci sëriñ bu mag bi la jógee baatu màggal ci sëriñ bi la jógee ndax mag ñi sax na ne daa nañ ko tuddee tabaskiwaat waaye bi ko sëriñ yégee daal ne déedéet loolu kat sunna su maam Ibrahima la alayhi salaam waaye lii nag màggal na ngeen ko tuddee màggal. kon baatu màggal googu ci moom sëriñ bi la jógee waaye màggal gi nag mooy cant. lii wane baatu màggal gi li koy définir mooy jëmmi jëf ci mooy cant gi. cant googu nag mooy ashukru googu nag moom lañ bëgg indi ay tomb ci ni ko sëriñ bi jëmmalee ci mbindam waaye ci jëfam nag ndax bu ñuy wax cant ci loxol arab yi dinañ jëfandikoo ñaari baat mooy hamd ak shukru. booy xool sax lu bari ci sëriñ bi buy bind ñaare lu ci bari ñaari baat yooyu dina leen faral di lëkkale mooy hamd ak shukru. léeg-léeg mu indi shukru bi kase wala mu indi hamdu kase. gis ngeen itam lu bari ci xasida yi daanaka da koy tàmbalee ci baatub hamdu boobu alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana alhuda abada xasida tuhfatul mutadarrin
alhamdulillahi alkarimi dil minan ala ishtigali bi furudin wa sunan qasida matlabul fawzayni alhamdulillahi alladi yujazi man ahsanu yooyu bari na lool xasida yi nga xam ne ci cant la koy tàmbale yu bari la waaye nag shukr gi mooy lan sant gi loolu mooy dëppoo rek ak moom sëriñ bi ni mu ko leerale ci masaalikul jinaan wax ci masaalik xaqiqatu shukri la daa man alima shuhuduna min dil jalaali niama nga xam ne ci bayit yooyu dalay leeral ne la kat cant gi mooy ay pacte lay nekk ko mën a waxee maanaam shukru cant googu day nekk cant goo xamante ni cantu mufma lay nekk du looy wax ci sa kàddu nii rek alhamdulillahi rabbil alamin doy déedéet waaye ay jëf lay nekk ay acte lay nekk acte loolu la ñu sëñ bi woo nag te loolu muy lu am solo nag suñu delloo ci biir alquran suñu boroom day wax ne sant dafa bokk ci melokaan yi nga xam ne jullit bu xam def ko priorité maanaam sa ngoon sa guddi sa bëccëg lépp rek yitte nga koy jox mooy say yitte lu mu bari sa occupation lu mu bari cant moom war nga ko dugal boole ko ci say yitte lu tax ndax boo santul rek def safaan ba mooy goree di moo tax sunu boroom ne bu ngeen xamee de di ngeen ma sant waaye ku ma santul nag dangaa goree di te ku goree di nag bañ a cant na nga xam ne loolee wàññiwul dara rek sunu boroom ndax moom mooy ki nga xamante ni ganiyun la li mu yor doyewu ko daawa da koy joxe rek ngir ko sant yemu ci sax sunu borom bi tabaaraka wa taala sax day wax ne bu ngeen santee de yàlla gërëm leen kon cant mënees na cee amee ngërëmal sunu borom wa in tashkuru yardahu lakum wax na itam ne bokk na ci samaraat muy meññeent yi am ci cant muy lu am solo aay bu siiw bi nga xam ne wala xitaan bu siiw bi nga xamante ni ci xitaan la ci aaya la min nañ ko lool ndax doo gis kuy waxtaanee cant te du ko tudd mooy li mu wax ne moom suñu boroom ne bu ngeen santee ma dolli leen lay annakum format bi mu ko waxee ci ñi jàng loola arabiya dañuy xam ne kon lu mu gaw la lu mu xaslu la waaye mu ci indiwaale ci lu ñuy tuddee ngiñ nga xam ne kon boo xoolee format wax ji rek day wane lu wér a wér la mooy waxtu woo santee rek faaw suñu borom dolli la cant googu nag ku baax ki Cheikhul Khadim moom moo ko dëggal moo ko jëmmal ci kaw suuf bu ñu doon wër ci kaw suuf ki jëmmal dëggi cant googu yi suñu borom di wax te ba naan i'malu ala daawuda shukra wa qalilum min ibadiya shakur day mel ni moom sëriñ bi moo ko jëmmal dëgg-dëgg loolu dinañ ci ñëw ci bayit mu gën a leer sëriñ bi itam woonu ci ne nañu ko santale boroomam ci cant gi mu mel ni kon buntub cant yooyu dafa bokk ci yi nga xamante ni jullit bi rawante nag murid bi mën na ci jaar ba fàggu ay maqaamaat yu bari bokk na ci yi ma wax léegi ne mooy sunu borom nee na bu ngeen sante ma ngeen ci jëlee ngërëm muy benn ñaareel bi ci topp mooy booy sant yaa ngi def ndigal sunu borom ndax yàlla ci boppam moo ko digle borom bi tabaaraka wa taala beneen bi tam mooy borom bi ci boppam tabaaraka wa taala iblis ba muy mel ni kuy dëkk borom bi ca ba mu ko dàkkee ci yërmandeem mu taxaw di ko wax bokk na ci la mu waxoon mooy ne ko sa jaam yi kat dinaa dox sa digg ak ñoom ba dañu la sant sunu boroom ne ko waaw baax na xanaa loolu sama jaam yi nga xamante ni ñoom ñoo dëgg kon day mel ni iblis moom yitteem mooy day fexe ba xéewal yi nu sunu boroom di defal bu nu ko gis bu nu ko xam du ñu ko yëg ba ko ciy sant li nu sëriñ bi bëggal nag mooy bunt boobu iblis ubbi moom mu tëj ko mooy nu dëkkee sant loolu lu mat a bàyyi xel la lu mat a seetlu la nga xam ne kon fi mu ne booy topp ndigalu sëriñ bi ci jëfe cant googu day mel ni yaa ngi dóor ak mbolde ci kaw iblis ndax iblis la mu waxoon mooy borom bi kat dinaa fexe sa jaam yi ba xéewal yi nga leen jox duñ ci sant
sëriñ bi nag kon ubbil nu wala teggil nu loolee defal nu tawfeexu noonu nu man di sant suñu borom. loolu nag moom ku baax ki moom noo ngi ko ciy sant bu baax a baax a baax a baax danoo woo ngir nu santale ko boroomam, waaye nag mun noo ngi koy sant bu baax a baax a baax ci cant yooyu nga xam ne moom ci boppam moo nu ko ubbil ngir nu mën a sant boroomam wala nu mën ko santale boroomam. ndax kat bu loolu amul woon duna ko man du nu sant, bu nu ko jéemee itam duñ ko man. ginnaaw nag tawfeex ji nu am moom mooy sëriñ bi mu rikk nu ci boppam ba nu man di jéem di ko santale boroomam, loolu bunt boobu noo ngi ko ciy sant bu baax a baax baax moom sëriñ bi. li ma wax ne moom sëriñ bi nag moo jëmmal cant gi. cant googu dafa nekk ñaar ci moom sëriñ bi ni mu ko jëmmalee, muy théorie bi ak pratique bi. te boo xoolee ci cant gi gën a yaatu ci sëriñ bi ni muy sante mooy cantuk at taxaddus bi niam. taxaddus bi niam mooy noonu ngeen gis sëriñ bi di def ci xasida yi rek, léeg-léeg mu tudd ne suñu borom defal na ma lii, léeg-léeg mu tudd ne defal na ma lii, wala léeg-léeg mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox na ma nàngam, léeg-léeg mu ne tagg gi muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam indil na ma nàngam wala jox na ma daraja nàngam. loolu sant la. ki xamul nag wala ab gëstoom yaatuwul moom day jàpp ne kii di wax day bàkku wala ndam. gis nga sax sëriñ bi moom waxal na ko boppam waa ne wax gi tudd gi may tudd yooyu de li ma ci jublu rek mooy sant, waaye jubluwuma ci ndam. mooy ataxaddus bi ni'am. kon booy xool ci biir sëriñ bi am mbindam, xool ci ay jaar-jaaram étape yi nga xamante ni ci la jaar rawante ne ci tukki bi, da ngay gis ne da ciy fës lool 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 yu bari la. ñu tënk ci yenn rek. sant nag moom sëriñ bi da ko melokaanoo ci lu yàgg, ndax xam ngeen ne bi mu jógee Mbàkke Baari Jolof itinéraire bi fi mu jaar fu mu ci dem rek laataa sax muy jël bateau boobu di ville Pernambouc ngir dem Gabon, xam ngeen ne fu mu jaar rek am na fa metti yu baree bari yu mu fa daj ba ci biir bateau bi, biir gaal gi. gis nga ci Ndar rek wax na ne foofu nga xam ne yàggu fi, xëy na dañ ci ñëw ci jotaayu tukki bi 38 jours rek la fa def, waaye nee na dañ na fa loo xam ne kersaam may ko mu koy nettali. loolu ci cant lay dellu, ndax du wax lenn loo xamante ni xëy na luy nuru ku ñàkk cant la. cant yi muy sant nag moom sëriñ bi lu kawe la ci moom ba nga xam ne amul lu ko àpp. nu ne lay santee nag boo xoolee ci ni sëriñ bi di bindee ci baytu cant yi da ngay gis ne léeg-léeg mu wax waxin woo xamante ni yow mi jéem a nam na bi ci moom di ko gëstu da ngay daal di xam ne lii yitte ju kawe képp la, yitte ju kawe la. moo tax mu mujj rek daal di wax ci xasida mi daal di ne sunu boroom kat maa ngi sant rek, waaye nga may sotti ay xeewal. xibaatuka lii aayat shukuriya fil kunhi laka alhamdu yaa fardan taalayta an shibhi. day mel ni dottiku cant yooyu mooy tax ba boroomam moom amul ab yemukaay ci xeewal yu rëy yi nga xamante ni moom la koy dottil. moo tax sëriñ bi wax na boroomam ne ko fas yéene naa sant la cant goo xam ne ci mboolem samay kër lay nekk, waaye yemu ci li mu fas yéene nee na mooy sant boroomam cant goo xam ne day wéy di sax ba biir aljanna. na waytu shukrahu ilal jinaani bir ruuxi wal jasadi wal janaani. mu ne li ma yéene daal li ma bëgg mooy sant sunu boroom ba biir aljanna. cant goo xam ne nag cantu ruux lay nekk, cantu jëmm yaram lay nekk, waaye cantu xol. gis nga ko kon day mel ni li ma doon wax léegi ci sëriñ bi moom santam ni muy wuutee ak yeneen xeeti cant yi mënees na koo déggee ci bayit wi. wax na itam ne mboolem pàkk yi nga xamante ni am na ko muy ay këram yéene na fa sant suñu borom cant gu biir lool te kawe. te xam ngeen ne loolu am na fii nu toll, gis ngeen ne ci kër yooyu yépp muy wax fu ne dees na fa taxawal ay bàkki cant yoo xamante ni yu kawe la. awaytu shukrahu la daa daari salaam
wa ànd tuubaaya bi jismin wa xilaam wax neen sunu borom yéene naa sant la fa daaru salaam ak ci sama tuubaaka cant googu nag dama koy def bi jismin wa xilaam sant la ci sama jëmm mooy li ma doon wax léegi nga xam ne ay acte lay nekk waaye sant la ci sama xalima amul woon tamit ab yemukaay ci cant gi xam ngeen ne ni ma ko waxee ci tukkib géej gi dañ na ay coono yu baree bari yu metti lool waaye teewul waxtu wu nekk rek day dëkkee sant mosul nuru mosul def wala ma wax luy nuru ab jàmbat fenn rek ngay gis ci biir tukki bi mu mel ni ki boo xamul day mel ni sëriñ bi day mel ni day mel ni kuy xaw a jàmbat suñuy nopp fenn laa gis mu ne taabtu mooy ne sunu borom daal sonn naa laakin waaye nag lam ca teg mooy wane ne day sant mooy li may wax léegi ne faaw nga am maîtrise boo xamante ni di nga mën a xam ni sëriñ bi di bindee nag bu baax taabtu laakin qad raditu anka sunu borom day sonn naa lool waaye nag gërëm naa la waaw sonn naa lool coono bi metti na waaye gërëm naa la kon kooku day sant waaye jàmbatul waxoon na sax ni moom jàmbat gi mu war a jàmbat da koo folli weccee ko ak cant du jàmbat mukk waaye day saxoo sant rek ba faw na saxtu bi shukri shikaayati fala ashku lahu durran fa durri afala wax ne sax ne lor jooju nga xamante ni moo waroon a jógee ci ñàkk sant boobu suux na moom dem na te bay di ma jàng léegi rek xam ngeen ne mi ngi ko waxee ci làmbar te li ko waral mooy boobu sëriñ bi nekk na ci condition yu metti ci la mos a nekk ci tukki bi lépp waaye tar na tar goo xamante ni nee ñu mu xalaat ci xelam rek ne day bu ma amoon feneen fu gën a yaatu fu ma mën a jaamoo sama borom xalaatul yaramam de waaye bërëb bu gën a dal bu mu mën a jaamoo boromam la xalaat waaye ci xalaat gi mu xalaat loolu ci xolam rek mu mel ni loola ab sanction la ci moom waaye mu mujj nag daal di bind bayit yi wax ne sunu borom daal jàmbat gi ma waroon a jàmbat folli naa ko sànni naa ko weccee ko ak cant na saxtu bi shukri shikaayati fala ashku lahu durran wa durri afala xam ngeen ne tukkim bu metti bi coono yu metti yi mu ci daj moo tax coono yooyu lu metti la xam ngeen ne coono yi biir yi ak yu biti yi metti na lool xam ngeen ne itam yi nga xam ne pexe yi nga xam ne noonam yu bon yii daan nañ ko teg ak yu metti yi nga xamante ni daan nañ ko gàll lu metti la lool lu tar la waaye moom dafa wax ne day man lii sama yitte mooy fexe ba sant suñu borom cant gu biir lool walis nag di toog di fàttali ko xew-xew yooyu nga xam ne xewoon na sama diggante ak noonu yooyu xam nga ne Sëñ loolu lu kawe la lu yéeme la koo xam ne Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne bi mu duggee ci loxo noon yi masul xam fan lay xëy wala fan lay gont moom day dem rek ànd ak ñoom ànd ak nag di gërëmloo yàlla borom bi tabaaraka wa taala du ko xebet ci daara ci lépp loo xamante ni noonu yi teg nañ ko ndax moom moo ko jaayante digganteem ak boromam ñu di ko teg ay coono di ko teg ay métit ba loo xalaat rek boo jëlee tukkib géej gi dangay gis ne am na tolluwaay yu baree bari yoo xam ne xëy na ci matadik doomu aadama ak ci nun ni nu mel ci sëriñ bi ci bëgg gi te di ñaan rek mu dolli ko ndax loolu rek moo nu jig am na ci yoo xam ne bu ñu ko doon waxtaanee fii léegi rek jataay bi yàqu émission bi yàqu doo àgg ndax xelum doomu aadama attanu ko waaye yooyu yëpp bañ ko koy teg de moom dafa wax ne shuqiltu bi shukuri an tadakkuri maa qad jara bayni wa bayna al askari shuqiltu bi dhukuri shuqiltu bi shukuri an tadakkuri maa qad jara bayni wa bayna al askari nee na sama yitt de mooy fexe dëkkee sant sunu borom walis nag di fàttali ko xew-xew yi nga xam ne moo doxoon sama diggante ak noonu yooyu
wax na itam ne moom sëriñ bi benn jubluwaay la am, mooy sant boroomam. cant googu itam nag nee na moom lay wéyee, te it lenn loo xamante ni ay tiis la yu ko noonu yooyu daal teg nekku ci sax di xalaat ak di ci jëm. xam ngeen ne ginnaaw bi muy ñibbisi bind ne afawtu anil aadaayi turran li wajhi man nafaahum li gayri sarmadan lastu adfa, jéggal na leen. loolu nag lu wér la ci xolom. la cay des nag mooy ñoom seen diggante ak seen boroom, ak moom sëriñ bi tolluwaay gi mu toll ci boroomam ba boroomam di ko fayul. wax na ni shaqiltu bi shukuri an tadakkuri ma xad jara bayni wa bayna al ashkari, ni ma ko waxee léegi. wax na itam ne shaqala ni shukrul ilahi bin niam an dikri ma mada an dikri ma fiya mada min al alam. wax na ne shaqala ni shukrul ilahi bin niam an dikri ma fiya mada min al alam. wax ne daal sama yitte daal mooy sant sunu borom ci xéewal yi mu ma defal. wax naa léegi ne wax na ne day sunu borom moom sëriñ bi mu dëkkee rek di ko sant, yàlla dottil na ko ba jox ko ay xéewal yoo xam ne xéewal yi daal moo mujj lottal cant gi. xéewal yi moo mujj lottal cant gi lool. xiwaatuka lii ayat shukuriya fil kunhi laka alhamdu ya fardan tahalayta an shibhi. mu wax ne kon moom sëriñ bi yitteem daal mooy sant boroomam ci xéewal yi mu ko defal, walis nag di fàttaliku mettit yi nga xamante ni mettit yu passé woon la te noonu yi daan ko teg. wax na itam ne moom sëriñ bi yitteem ba tey mooy sant boroomam mi nga xam ne moo nangul léppam te xàccu ci dara. yitteem nee na mooy sax ci di sant boroomam nag walis di fàttaliku xeeti balaa ak musiba yi nga xam ne noonu yu bon yooyu daan nañ ko teg. shaqalani shukrul ilahin qubila kulliyati an dikri maadin min bala. shaqalani shukru ilahin qubila kulliyati an dikri maadin min bala. sama yitte daal mooy sant boroomam sant sama borom cant ko sax dakk walis nag di fàttaliku yooyu nga xam ne ay xeeti balaa la yu ma sama noon yi daa teg. boo xuusee ci biir da ngay gis ne cant gi li ma wax ay bayit la yu muy tudd, waaye da ngay gis ne ba ci biir tukki bi am na ay tolluwaay yoo xam ne moom sëriñ bi day tudd ne sunu borom defal na ma nàngam wala jox na ma nàngam, te loolu lam ca jublu mooy sant boroomam. manees na jël ñaar yi rek, lu mel ni ca Libreville ak ca Mayumba wala ca Lambaréné. foofee xam ngeen ne am na ay coono yu bare bari yoo xamante ni daj na ko fa, waaye teewul nag ci biir coono yooyu la muy metti teewul moom sëriñ bi mu dëkkee sant rek. nga xam ne day wax ne kon yii nakat sunu borom defal na ma ko ci taw fii xam defal na ma ko ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te gis nga waxtu wi mu ko koy defal mooy moom sonn na lool. bu dee ci jëmm zaahir bi metti na lool ci moom, waaye teewul rek mu dëkkee cant. moo tax gis nga mu naan yassara lil muna la daa liibar wali man qaada lii ma gaaba an kulli wali. sunu borom day yombalal na ma la nga xamante ni moom laa doon bëgg, te loolu ma ngi ko defee ci Libreville mooy capital Gabon. la ma jox noonu kat nee na mooy li nga xamante ni mboolem wali yëpp bëggoon nañ ko, mu jafe woon leen. wax ne ilayya xaada mashtaha kullu wali madaxiya xayral xalqi fii Libreville. tagg gi may tagg ngën gi mindeef yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma womatal la nga xam ne moom la mbooleem wali yi daan bëgg te di ko yitti woo, te loolu suñu borom mi ngi ma ko defalee ca Libreville. wax na itam ne mallaktu rabbiya la daa Libreville kulliyati fa durru zu taxawuli. suñu borom de jox naa ko ca ba ma nekkee ca Libreville sama lépp laa ko jox. moo tax nee na lor jooju yi nga xam ne nasaraan yi daan nañ ma ko teg mu mujj nekk loo xamante ne lu wëlbatiku la. lil muntaqa xuttu la daal Libreville maa qaada li maa gaaba an kulli wali. du sore ak bayit boobu nga xam ne moo nekk ci aysa xaafiye bu mujj bi rek ñoo ko bokk. bu njëkk bi rek moo leen ni wutale wax ne
yonent bi sallallahu alayhi wasallam mii almuntaxaa jox naa ko ca Libreville loo xam ne loolee moo fàddu ci mboolem ñi nga xamante ni ay kilifa lañu woon te bëggoon ko. cant gi itam ni ma ko waxee moom sëriñ bi daawu ko yemale rek ci ne tey jii kat sunu boroom defal na ma xeewal yu yaatu wala yu mel noonu te wax dëgg mënu maa sant déedéet amul fu mu ko yemale woon te daa dëkk rek ci di sant boroomam. amul woon frontière amul woon tolluwaay amul woon bés amul woon guddi amul woon bëccëg waxtu wu nekk rek day dëkkee ci di sant boroomam. loolu li koy dëggal mooy dama ko waxee léegi ni muy waxee moom sëriñ bi boo xool bayit yi day wane ne moom cant gi lu ci sax la maanaam amul ko ab àpp. moo tax gis ngeen ci tolluwaayu tukki bi ni ma ko waxee foofu dem rek moo xam bi mu jógee Dakar jëm Gabon ci escale yi mu def xam ngeen ne ñetti étape rek wala ñetti escale rek la def. bi ci njëkk mooy Conakry, ñaareel bi mooy Grand-Bassam mooy Karambassa ñu ko miinee, ñetteel bi mooy Dahomey mooy benn léegi ñetti étape ñetti escale yooyu la def. waaye gis nga foofu yëpp fu mu ci mën di doon rek am na xew-xew yu ca am yoo xamante ni moom sëriñ bi da ngay gis ne nag da ciy sant boroomam bu baax a baax a baax a baax a baax. masalan ci Conakry da ngay gis mu wax ne nafaale xeyrillaahu xablu findari wax na ko boo delloo ci xasid ak ay yasa wax na allamani rahmaanu fi safina loolu ci biir gaal gi la boo delloo ci xasid ak ay yasa waaye wax na ca Conakry ne barwa anillahu la daa Conakry min kulli jaalibin ilal manakiri waxaat ne hadiyati soffat la daa Conakry bil Mustafa al maahi bila manakiri sama hadiya de lu sell la ca Conakry hadiya jooju nga xam ne moom laa jox sunu borom te defee ko ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam te hadiya jooju muy tudd kat dara lu dul mbokk mu ñëw ci moom di ko xamal ne ko kat dama ñëwoon ngir ziyaar la ndax xam na sëriñ bi xëy na dégg na ko waaye ne ko damaa dégg ne dañ lay yóbbu Gabon wax nañu sax ne sëriñ bi wax na ne ci moom laa déggee turu Gabon waaye bi mu defee loolu ba pare daal sàkku ci sëriñ bi ne ko damaa bëgg nga dénk ma sëriñ bi nag ndénkaan la mu ko dénk mooy ne ko na nga xam ne amul benn buur boo xam ne mën naa jaamu te jaamu ga di jariñ ñàkk jaamu ga di lore ku dul borom bi tabaraka wa taala na nga xam ne itam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ndawal yàlla li nga xam ne booy jaamu yàlla te jaaree woo ko ci sunnaam ci yoonam li ngay def ak perte la daanaka li ngay def amul njariñ ne ko nag loo mën a jàpp tuddee ko yàlla bis dina ñëw nga xam ne laa ilaha illallah booy jaamu yàlla itam yoon woo mën a jaar te jaaree woo ko ci yoonu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis dina ñëw nga xam ne kat muhammadu rasulullah loolu ndénkaan loolu mu joxe ci yitteem ju kawe moom la tudde hadiya moo tax ma wax ne kon hadiyati sopat la daa Conakry bil Mustafa al maahi bila manakiri li mu wax ci xasida ak ay yasa nag ne barra anillahu la daa Conakry min kulli jaalibin ilal manakiri si ma la ni mu ko firee rek mooy wax ne ndénkaan loolu mu joxe bu ko deful woon day mel ni kon day joxe leneen loo xamante ni loolu jaalib ilal manakir la moo tax mu ciy sant boroomam ci Karambasam muy Karambassa gis ngeen li mu wax adhaba anillahu fii Karambassa qablu mubaarisi wa anni xalbasa mubaarisi googu mu wax mooy Dudu Mambay nga xamee Dudu Mambay moom ak ma Abduloo ñoom ñaar ñoo bokk lépp xam ngeen ni ma Abduloo moo bokk na ci sababu zahir bi mu doon wax léegi ñi sabab ba sëriñ bi dem ci tukki bi ci la bokk ci saayir bi gis ngeen ni ko Cheikh Mamadou Fadal nettalee loolu lu siiw la waaye Dudu Mambay moomu bi mu ñëwee daa dugg di dal ci kaw sëriñ bi di ko wax ne daal yow dégg naa danga nekk ca réew ma di perturber daal ba dégg naa sama mag sax moom moo def ay pexe ba ñu génne la nii di ko ndokk daal di ko wax ne ko lii xamoon naa ne dina la dal ak yu mel noonu waaye sëriñ bi nee na ma doyloo sunu borom rek te sax ci sant gi sëriñ bi la mi sax ni mu ko nettalee ci Irwa dafa wax ne bi mu wéyee di wax bay xaabaabal machine bi dafa mujj yooxu muy saxaar gi yooxu gu tar lool ba xëy na boo doon wax kenn du la dégg moom mu dem di xaar
ngir sëriñ bi ngir yooxu machine bi daal di arrêté ngir mu ñëw dellu si waat waaye nag machine bi arrêté wul ba mu àgg fa mu doon wàcc fekk na boobu moom Dudu Mbaye xam nga ne ab fonctionnaire la woon boo xam ne def naa nasaraan yi ñoo ko yóbbu woon xaw ma Égypte wala foofu lañ ko yóbbu woon mu dem jàngi ci réew yooyu daal ngir mu dem jàngi bi mu paree nag ñu affecté ko ngir fu mu war a liggéey waaye gis nga sëriñ bi rek daal di doyloo boroomam moo tax cant ko nag sant gu wér a wér mu ne sunu borom nag ca Konaakiri adhaba anillaahu wala ca Karambasa fii Karambasa xablu mubarisi wa an nii xalbasa mooy mu dëddu ma dem mooy moom muuji moom noonu boobu mënatul wax dara. gis nga ca daw mi tamit daw mooy bene léegi daani rahimu inda daawu mi lahu bi ma agna anit tasaawu mi toujours day dugg ci cant gi rek mooy wax ne foofee day ba ma nekkee ca daw mi fekk bi mi xëy na dañ ci ñëw ci jotaayu tukki bi muy waaj a àgg bene daw mi fekk sëriñ bi boobu dafa yor benn biteelu sikki mu jël biteelu sikki boobu nee na nes tuuti am kàddu gu jógee ci kaw ne ko sànnil biteel bi moom xëy na digganteem ak boromam la mu sànni ko waaye nee na bi mu àggee daw mi ba escale mbooloom jullit yu bari daal di ñëw dugg kenn ku ko nuyu rek daal di koy jox biteelu sikki nga xam ne day mujj nekk sikki yu bare yoo xamante ni gàcceel na benn ba loolu nag gis nga jëf jooju sëriñ bi benn xalaat rek la ci am mooy delloo ko ci boromam sant ko ci moo tax mu bind ko nii daani rahimu inda daawumi lahu bima agna anit tasaawumi suñu boom ca daw mi ca benn jox na ma loo xam ne daal soxlaatuma di waxaale dara ndax benn biteel nga am ci biteeli biteel loolu cant gu rëy rëy loolu dina feeñ ci biir tukki bi ci étape yu bare ni ma ko waxee ma des naa jël tey lu mel ni ci Libreville wala ci Mayumba xisa bu siiw boobu ngeen xam sëriñ bi am na bis def na it ndax moom boroomam rek moo ko ñor bërëb lu mu set lu mu taaru lu mu rafet bu fa toogee wala bu ne fa jirib la muy njëkk xalaat rek mooy jàng fa alquran julli fa sujjóotal fa boroomam loolu moom ñëpp xam nañ ko foofee dem na ba sëriñ bi bis moo def yittey boppam dem wuuti ay bant yoo xamante ni jàkk la koy tuddee muy ñeenti bant yu mu samp ba mu defee loolee tuddee ko jàkk wala jublu ko ci di julli kenn ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo jiitu woon soldaar yi foofee moo ñëw daal di sempi bant yi sànni ko daal di koy wax la mu ko wax ne ko daal yow da nga bëgg influencer sunu soldaar yi yii ngay def xew fi mooy ay julleek yooyu moom amul fii daal di attaqué sëñ bi fekk booba am na benn fonctionnaire bu fa nekkoon bu tudd Yelli Sey ku baax la woon ab sénégalais mu gis loolu tubaab bi def mu xam ne lii kat rafetul insistance boobu noonu tax na mu ñëw di waxante ak moom ci ne ko ku baax kii daal samp ay bantam te defu leen dara nga ñëw samp bant yi sànni ko loolu moom du lu jekk rafetul ayca ñoom ñaar nag ñu tàmbali di xuloo bu tar lool sëriñ bi nee na ci waxtu tàkkusaan ba timis nee na ñuy xuloo rek waaye nee na ci biir loolu yëpp rek man maa ngi sëgg rek di sant sama borom ci ay bind di bind ci loolu nag xaal boobu sax sëriñ bi dafa wax ne tax na mu sant sunu boroom ci jël xasida gi nga xam ne mooy xasida raditu anil mawla wooy ko fa nga xam ne xasida gi mi ngi ko tënkee aaya alquran bi sunu boroom di wax ne rabbana axrijna min hadihi alxaryati zalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliya waj'al lana min ladunka nasira nga xam ne xam ngeen boo xoolee origine aaya bi ñi nga xamante ni ñoom ñooy jullit yi ca ba ñu nekkee ca Màkka mu tar lool ci ñoom lañ ñaan sunu borom mooy génnee ñu ci dëkk bi mu mel ni sëriñ bi moom loola metti woon na ko ci xolam ndax benn figure rek la am muy boromam ba tax mu sampal ko bant yooyu waaye gis nga kon day sant ci biir xasida gi day sant aaya alxuraan bi mu ko tënkee rabbana axrijna ni ma ko jàngee léegi mën na la jaaxal waaye nag boo tàmbalee xasida gi ci ngay xam ne xasida gi sëriñ bi da ciy sant lu mu tàmbalee mooy raditu anil mawla taala alladi rabba
fuaadi wa agnaani wa akrim bihi rabba bihi garganitul yawma abdan lahu bihi bana ma ko waxee ba mu jeex. mooy sunu borom gërëm naa la, xam nga kii gërëm kon mi ngi sant. kon gis nga situation yooyu ak li muy métti teewul moom benn jubluwaay rek la am, benn gis-gis rek la am, mooy sant boromam. tolluwaay yooyu nag ni ñu ko waxee ca Libreville, ca Mayumba, ca Lambaréné, ca Conakry, fépp foo jël rek ci tolluwaayu tukki yi da ngay gis ne dañuy sant boromam cant gu kawe lool. te cant googu may wax nag li ci gën a piir mooy da koy jëf. mooy lu waroon a jaxal xelam la wala yu mel noonu, waaye da ngay gis ne day bind benn mu bind aw bayit wala mu bind xasida koo xam ne da ciy jublu ne sant naa la sunu borom. gis ngeen kooram gu métti googu suñu Bachir nettal ne ko ci Minanul Baaqil Xadiim lu mu def mooy ñaari xasida yooyu. xasida mooy xaafiya bi ak yaaiya bi, mooy ala inna ni utni ala xayri munaami ak ala inna ni arju. ñaari xasida yëpp ñaari xasida yi cant la, ndax boo xoolee seen sabab, boo xoolee sabab yi yu ci bari kon sabab yooyu rek saa bu ñëwee rek day daal di dugg ci cant. kon daal sëriñ bi daal moom moo jëmmal cant ci bayit yi nga xamante ni dina ko def di ko leeral, waaye itam ci tolluwaay yi nga xamante ni daan na ko def. moo tax boo xoolee nag ci Nuuru Daarayni nag mu indi baati cant yoo xamante ni moom doo ko gis fenn. mooy dëggal rek li ma doon wax nii kon ne sëriñ bi moom moo sant boroomam cant nga xamante ni mooy cant ga yàlla ca moom dëgg dëgg dëgg. nga gis ci Nuuru Daarayni ne boroomam lak shukuriya bila kufraani yaa man xamaaniya anil xuslaani laka shukuriya ala albinaai yaa man xamaaniya anil anaai laka shukuriya ala alxalaali yaa ma hiya al imlaaqi waddalaali laka shukuriya ala man sajadu yaa man li gayri saaqa man laa yasjudu laka shukuriya ala man rakao yaa man li gayri saaqa man laa yarkao. nga xam ne bay yéeme la yoo xam ne yépp rek sant la ciy def digganteem ak boroomam. laka shukuriya ala al awtaani yaa man xamaaniya an shaytaani laka shukuriya ala al mamarri yaa man jacaltahu mamarra al birri laka shukuriya ala al xuyuuri fi sirri wal alani wa duyuuri. sunu borom maa ngi lay sant cant gu wér a wér ci yiw yu bari yi nga ma defal, loolu nag ci lu nëbb ak lu feeñ, ak itam ci sama tolluwaayu kër yëpp. laka shukuriya ala al kitaaba yaa munzilan wahaba lii kitaaba laka shukuriya ala al hurufi al jaalibaati al birri wal maarufi laka shukuriya ala taalifi yaa muctiya al asraari wal maalufi laka shukuriya ala taalifi yaa muctiya al asraari wal maalufi laka shukuriya ala taqribi yaa maaxiya al udwaani wa tagribi laka shukuri rabbi min muharrami li xatmi fil xijjati xatmi al xurumi. foofu laka lay wax laka shukuriya. lii wane ne moom sëriñ bi rek moo jëmmal cant googu sunu borom di woote. day amaat beneen format ba tey ci biir Nuuru Daarayni boo xool day gis day indiwaat beneen format. fii day wax laka shukuriya ala al mamarri ni ma ko waxee léegi, laka shukuriya ala al awtaani laka shukuriya ala al xuyuuri laka shukuriya ala man rakao laka shukuriya ala man sajadu léegi day changé waat format bi ne sunu borom nag chakartuka allahumma bil midaadi yaa waahiban nusrati wal widaadi chakartuka allahumma bil xilaami yaa mutxifan bi afdalil kalaami chakartuka allahumma bis salaati yaa maahiyan mashaqatal qulaati chakartuka allahumma bis siyaami yaa man xamaaniya anil iyaami chakartuka allahumma bil xiyaami yaa shaahidan lil yawma bis siyaami chakartuka allahumma bit taxarruki yaa mutxifan bi mucjilin lil maxlaki chakartuka allahumma bis sukuuni yaa munsilan lii jaade bit taskiini. nga xam ne ci dal gi rek da ciy sant sunu borom. laka shukuriya ala al ayaami mu indiwaat ko nag yaatal muxaalafati wal xiyaami indiwaat laka shukuriya. gis nga day wane ne kon moom parfois sëriñ bi day nekk ci benn état bu sant boo xamante ni booy jàngat ni muy bindee mooy wane ne moom xéewal yi ko boroomam di defal xéewal yi rëy na ci moom, kawe na ci moom kawe goo xam ne day nekk ci format wu cant gi dox tuuti soppiwaat ko changé ko. changement boobu mooy wane ne kon moom sëriñ bi foo kawe la toll digganteem ak boroomam ci cant gi, waaye itam mooy wane ne moom rek nag moo jëmmal cant googu. ni mu ko waxee laka shukuriya ala al ayaami ci bis yi laa lay sant sunu borom yaa dal muxaalafati wal xiyaama laka shukuriya ala kulli sana yaa man taala ammana min wasina. sunu borom maa ngi lay sant ci
at mu nekk rek gis nga kon moom cantam ni ma ko doon waxee léegi ci njëlbeen yemalewu ko ci bisu fukki fan ak juróom-ñett yi xëy na daa woote nañ ko ci santale boromam waaye nag moom tënk ko ci gis nga beneen bayit day wax ne sunu borom dama lay sant tàmbalee safar ba safar kon loolu mooy dira at mi yëpp laka shukuriya ala kulli sana ya man taala amana mi wasina laka shukuriya bila intihaayi ya man lahu sayriya du intihaayi cant goo xam ne laa lay sant sunu borom cant gu amul fu mu yem gis nga kon day wane ne yii daal ak yeneen bayit yoo xamante ni mënees na koo jëlee ci biir mbindum sëriñ bi day wane rek ne moom sëriñ bi fenn rek la nekk muy sant boromam ci xeewal yu kawe yi nga xamante ni moom moo ko defal moom la ko defal mu doon xeewal yoo xamante ni nag moom sëriñ bi wax na ne bu ko doon jéem a lim du ko man mu dëppoo ak aaye sunu borom jooje waaye xam gi nga xam nag ne ci boromam la jógee moo tax waxtu wu nekk mu dëkk ci di ko sant amalu ko bis amalu ko am xëy amalu ko ngont waaye da cee sax rek sax ci dàkk ci tolluwaayam yëpp noonu la ko waxee wax ne moom amul jubluwaay fenn loolu sant boromam amul lu muy geestu ngir ay coono wala yu mel noonu déedéet lenn rek la jublu mooy sant googu nag fu nekk la feeñee waaye gis nga ni ma ko waxee ca nooru daal ni ma ko waxee léegi chakartu ko allahuma yooyu nga xamante ni da koy toftale ak laka shukuriya yooyu nga xam ne xeeti cant yu kawe la doo ko gis feneen mu mel ni daal kon buntu cant yi lu kawe la lu yaatu la waaye nag ma des na cee tënk loolu ngir xëy na ñu mën koo jariñoo ci jubluwaayu màggal gi waaye itam ñu mën koo jariñoo ci sunu digg ak sëriñ bi xam naa foofu la ñuy taxawandi incha allah du ñàkk yeneen i jotaay dinañ ñëwaat ci yeneen tomb wala sax ñu sof ci tomb bi ngir gën ko yaatal ndax ni ma ko waxee léegi yaatu na lool tomb bu yaatu la moo tax may yi nag moom sëriñ bi mu santee boromam cant gu kawe gi moo tax yàlla rek di ko dottel ay may wa kullu aamin tuwaafini mawaahibuhu bal kullu waqtin yuwaafini bi minnaati at mu nekk su moom damay jox ay xeewal waaye déedéet bal kullu waqtin yuwaafini bi minnaati waxtu wu nekk rek xeewal yi day dotteeku moo tax sax mu wax ne sunu borom sama li may jox tey ju nekk day gàccal sama ëllëg wa am si yun sii nii bi yow mii wa bi xadd xéewal yooyu tamit luy lemu la ci biir ay tolluwaayam moom sëriñ bi du ko yemale fenn waaye nag boroomam moom it xéewal ya mu koy sottil ci biir cant gi yemale woo ko fenn ba tax na gis nga noonu ma ko waxee cami daal di loolu rek la mujjee wax mooy sunu borom xibaatuka lii ayat shukuriya fil kunhi sunu borom may yi nga may daanaka lottal na sama cant gi kon nag lakal hamdu yaa fardan taalayta an shibi sunu borom nag kon yow mi nga xamante ni yaa yelloo cant nag cant naa la cant koo xamante ni amul fu mu yem xadayta bi aqdi wa tasawufi wal fiqi ayaali bi dikri ma salaati wa bil madi cant kooku daal kon day mel ni moom sëriñ bi amul ko àpp noonu nag li nu war sunu digg ak sëriñ bi mooy waree su ko amal àpp xëy na foofu la ñuy taxawandi xanaa rek di fàttali rek ñëpp ne kon bu ñu sukkandiku ci bayit yi ñu doon jàng dañuy gis ne kon moom sëriñ bi fu kawe la nekk digganteem ak boromam ci sant boromam kon war na ci jullit bu nekk war na ci murit bu nekk ñi dëkkee Tuuba ak ñi nga xamante ni ñu ngi waaj ngir dëgmal si ñu xam lan la sëriñ bi woote ak cant la woote te waxees na ne cant googu bokk na ci étape yi nga xam ne jullit bi xamante ni murit bi mën na ci jaar ba mu faggul ko ay maxaamaat yu bari kon du bisu fo du bisu folklore du bisu caaxaan du bis boo xamante ni des koy waajalee laneen lu dul rek li sëriñ bi bëgg te gërëm loo ko te la mu bëgg te gërëm loo ko mooy sunna su leer nañ digganteem ak boroomam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye waajal nu ay xasiida yoo xam ne mënees na ko ci sante waajal nu itam yi nga xamante ni mooy bernde gi nga xam ne moom bunt boobu moo nu ko ubbil kon nag ñu xam ne sëriñ bi li mu woote mooy ak cant nag am na nees koy defee dëgg la di nga des na wax ne cant boobu na ruwul yàq des na nangam ak nangam yu mel noonu waaye nañu xam ne daal cant gi moom sëriñ bi moo ko canalisé damay wax ne suñu bëggee xam ni ñuy sante rek mooy ni sëriñ bi jàngalee ci biir Jazbul Qulub ni ñu war a gàmmoowee ta'zimuhu sunnati la wax yaquduna lil jannati bi izdiyaadul minnati li muxlisin mu'azzami kon màggal ko juddu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci sunna gane si àdduna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci sunna màggal tamit màggal 18 safar ci sunna kon nga xam ne lenn du génn lislaam lenn du génn sëriñ bi xëy na am na ay dérapage yuy am kilifa yi wax nañ ci waxaat ci ak yeneen yu mel noonu yu baree bari waaye li nu ci war rek ñun kenn ku nekk mooy nga teewlu sa digganteeg
sëriñ bi teewlu sa digganteeg sa boroom teewlu sa digganteeg sëriñ bi xam xéewal yi nga xamante ni moom la la sëriñ bi woo bisub cant nag kenn du ci ñëw di xalaata def leneen loo xamante ni nag su dul noonu la di ko jëf wala nga koy xalaat wala rawatina sax nga koy waajale nga xam ne kon ci période yi da ngay gis ne bu ñu jëm ci bisu màggal gi dañuy gis yeneen di xew ñu ne dañ koy waajalee màggal gi loolu lu mat a moytu la te jàpp naa ne bokk na ci pexe seytaane yi nga xamante ni seytaane da ngay def ci nit ñi ngir dugal bànneex ci ñoom waaye itam fexe ba dëggi jubluwaay bi nga xamante ni moom la sëriñ bi woote woon ne ñëw leen santale ma sama boroom ci nan mu ne cant gi kat ci lii lay tegee bind ko mu leer nañ defe naa ne kon ku def la neen day mel ni da ngay wàcc yoon ba kenn du ko dugal ci nu la neex sante déedéet wax naa ko day am benn canevas boo xamante ni moom sëriñ bi defal nañu ko foofu rek la ñu war a tënku loolu xëy na ak fàttali la woon koo xamante ni mu ngi koy fàttali mbooleem murid yëpp di ko fàttali mbooleem jullit yëpp di ko fàttali mbooleem ñi nga xamante ni am nañ jubluwaayu pas-pasu ñëw santali sëriñ bi ci dëkkam bi yàlla nañ ca àgg ak jàmm te suñu boom defal lu tawfeexu ñu man ci def ay xeewal yu yaatu te am ko laata waaye itam mën a jëmmal bunt bi nga xamante ni moom la ñu sëriñ bi woo mooy buntu santale ko boroomam noo ngi sant bu baax a baax a baax si Abdou Lahat ci jàppandal gi ci technique bi waaye itam ci réalisation bi di sant itam mboolem mbokk yi nga xamante ni ñi ngi ñu doon topp ci fépp fu ñu nekk rek ci biir réew mi ak bitim réew di ñaanalaat Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te wér te nu ànd ak moom liggéey bi lépp rek nu nit nu am ci lu kawe lool suñu njort comme ni mu koy amee moom te di ko ñaanal rek mu dajee ak tawfeexu sëriñ bi nu nit nu am tawfeexu di ko dégg waxtu nekk rek bi barakati Cheikhul Khadim da leen sant baax di leen gërëm di leen jox xon xëy na dig daje ci yeneen jotaay wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu بالنورين وهو سبور على والد سبتين أثنى ردا كما أباد الهدى بسيف وهو سحير على جملة الأصحاب رضوان ربهم كما جاء